waa kër si naa ñu fekk yëpp dalee ko ci mag bu ci ndaw ah dina jafe nag ñu fiy wax kàddu parce que ay taalibe lañ waaye ndaw nag ci ki ko yónni rek président conseil départemental moo ñëwoon ci bëccëg maag Kamil Mbaye ak El Hadj Babouka daal seeni Cissé ak Damo ne moom lu ñu mën a xew ci àdduna moomul fexe balaa gi séex am xew moom mu toog te moom taalibe la murid saadix la lu ñu woote dina ñëw bu mënti ñëw day yónne bu dëgg yàlla mu ne ñëpp toogoon it moom day ñëw fekkee ñun mënuñoo def ñu waxal comme ne ko yónni nga ñu fu neexee yónni parce que am nañu chance buy bokk ci ñuy dëkk ji suuf si daal yu sekk tëdd loolu sant yàlla ñu bokk ci ndaw yooyu di ñaan yàlla jàmm am rek am fépp ci Sénégal di ñaanal waa njaboot si daal yu sekk di ñaanal réew mi ñaanal président conseil départemental Matar Dia xam ne fii mbégte la ñu fi ñëw taalibe rek lañ fi parce que dañoo fekk suñu maam doon na fi taalibe baax na fi njëriñ yàlla nañ bokk ci njëriñ loolu macha allah jërëjëf. Bamba TV page bu xam seen mbégte te koy dabi abonnez-vous bindal Bamba TV bul ko